bi yëf yi am noo ko yëgee. waaw yëf yi bu muy am dafa ma fekk Dakar ay minuit lañ ma woo ñu ne ma marché bi mu ngi lakk après ci laa woote ñu ne ma wax dëgg yàlla mu ngi lakk mais say place ci la bokk après tey nag maa ngi door a ñëw sànq ni suba laa ñëw fekk marché bi lakk muy lakk bu métti lakk boo xamante bu méttee li si lakk nag moom boo ko doon xayma kenn xamul nu mu toll xaalis bu bari la wax dëgg yàlla mais nag di sant rek parce que ndegam bakkan demu ci yàqule bari waaw am na lu si jot a yàqu mais nag taxul mu bari lool mais nag wax dëgg yàlla am na ay dégâts matériels yoo xamante ni yàqul nañ ko si wax dëgg yàlla mel ni ci place bi it am na luñ fi seetlu lu doy waar muy benn photo Serigne Fall boo xam ne def nga ko fi te gis nañ ne kanamu place bi yëpp lakk na te photo bi lakkul. waaw kéemtaan bi mooy boo gisee verre yi nga xamante ne nekkoon na fii verre yëpp toj mais verre bi nga xamante ne moo couverture Sëñ Fallu toj sax defu ko fettul kon dèjà loolu ab kéemtaan la boo xamante ne nii moo ci am boo xool nag place bi devanture bi moom lépp lakk na ba ñuul mais ci biir moom macha allah yàlla def na ne foofu moom dara jotu faa kii mais wax dëgg yàlla am na kéemtaan boo xamante ne feeñ na ci kéemtaan ko doy waar Sëñ Fallu bi photo bi gis ngeen ko moom la gars yi di yuuxu nii di naan jërëjëf borom Touba muy affaire bu doy waar affaire bu yéeme wax dëgg yàlla. maa ngi gërëm population Touba.